naafile gi Sëriñ Suhaybu indi na ko ci téereem bi tudd Naylul Awtaar ñin ko war a def ci guddig ajjuma gi njëkk ci weeru rajab loolu mooy tolloo suba ca guddi ci diggante timis ak gee nag lañ koy def waaye lim ci wax ci ay njariñ moom bari na lool mat naa def lool. daa wax ne képp ku julli ci guddi gu njëkk ci guddig ajjuma gi njëkk ci weeru rajab ci diggante timis ak gee fukki rakka ak ñaar rakk bu ne mu jàng fatiha benn yoon inna anzalnaahu ñetti yoon qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar daa def ñaar sëlmal da koy teqale noonu bu sëlmalee mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki yoon 70 julli gii la koy defee allahumma salli ala sayidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bu ko defee bu defee salaatu googu ba noppi mu daal di sujjootaat beneen sujjoot ba lam ci wax mooy subuhun quddusun rabbul malaikati wa ruux mu wax ko juróom-ñaar fukki yoon moom it daal di yëkkati boppam ba toog bu siggee ci sujjoot ba wax rabbi xfir warham wa tajawaz hamma taalam fa innaka anta al azizul a'zam loolu it nga wax ko juróom-ñaar fukki yoon nga daal di sujjootu ñaareel daal di wax la nga waxoon ca sujjoot bu njëkk ba mooy subuhun quddusun rabbul malaikati wa ruux wax ko juróom-ñaar fukki yoon daal di ñaan yàlla say aajo ca sujjoot boobee nee na aajo jëga ñaan yàlla dana ko faj da caa teg na giñ ne walladi nafsi bi yadihi giñ naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom bépp julli bu julli gii rek yàlla sun borom dana ko jéggal bàkkaaram yëpp ak donte dafa toll ne duusi géej gi wala nga ne ak donte dafa toll ne limut beeñ yi nekk ci suuf si ak donte ay bàkkaaram it dafa tolloon ne maanaam boo xoolee doju ci adduna bi yëpp boo ko peesee na muy toll wala lu toll ne toqi taw yi wala lu toll ne xobi garab yi day wax rek ne du dara deseeti dara ci bàkkaar la bëgg a wax ak donte ay bàkkaaram dafa bari ba toll ne yooyu yàlla dana ko jéggal nee na it bu ëllëgee bis penc suñ borom dana ko ràmmuloo 200 ci ay mbokkam wa shafia yawma alqiyama fi 700 min ahli baytihi nee na bis penc adéet maanaam fa ida kaana awalu layla fi qabrihi la wax maanaam bu duggee ci bàmmeel tiyaabay julli googu day ñëw ànd ak xar kanam bu tàlli lool ak wax ju neex lool daat koy wax ne ko yow sama soppe bégal te xam nga mucc nga ci tartar yépp su ko defee waa ji du ko xam danaan ko yow yaay kan man de mosuma gis xar kanam bu rafete nii mosuma déggit wax ju neexe ne sa wax ji musuma foonit xat gu neexe ne sa xet gi su ko defee kooku ne ko yow sama soppe man nag maay tiyaabay julli googee nga julli woon ci guddig nangam ci guddig sàngam ci weeru sàngam ci atum sàngam ana thawaabu tilka sala allati sallaytaha fi laylati kada fi shahri kaza fi sanati kaza ne ko nag guddi gi damaa ñëw ngir fajal la say aajo ak wéttali la ci sa wéetaay bii ak jañal la lépp loo xam ne ab wéetaay la daal moom laa la bëgg a fegal te bu ëllëgee ba yàlla bañ wal buftu bi ba bis penc ci taxaw man maay doon ak ker gi lay keral ci tàngaayu bis penc bi danaa taxaw ci sa bopp daal di la fegal naaju bis penc bi ne ko nag bégal te xam ne doo ñàkkati aw yiw ci yàlla mukk noonu la ñëwee ci téere bi ñu bàyyi xel ne kon julli gi fukki rakka ak ñaar bu dee salaatu ala nabi giñ ci wax loolu gannaaw boo sëlmalee la sujjóot ñaari sujjóot yi nga sujjóot ak la nga ciy wax lépp rek yooyu gannaaw boo sëlmalee ba noppi lay doon